tan diko len fen ñu ne ko lutax mu ne hat mu jot yalla ben bakara fen rek lay jéggalé yow nak su féké ané bi ñi génn li ngi ci fen lu mu neew neew ëpp na juroomi junné fen fo jëm musiba tabbi na ci sa kaw ta aras li muy reey reey ñaar rek moko mëna yëngal moy fenu julit ak bakkab julit ci kaddu yalla gu magga di la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ñaar yi rek mo mëna yëngal aras bu ko julit bi waxé ci tuddu yalla bakk ko aras jaayu yalla ne ko do dal mu ne ko duma dal mukk lu waye gis nga indi na nit ci monde shahada sant ko tek ko ci ay texte pour nit ki jamuko tek ko ci ay texte des textes bien définis mais mu jël benen domaine du domaine privé mu denc ci lam ca denc tudé ka ghaiba tudé ka ghaiba ñuy wax moy li neubou té kenn xamul existence am luddul yalla waye yalla dafa am ñumu bokkal bërepp inna allaha wa malaikatahu inna anzalnahu fi laylatul qadr nga defani naka ñun réalité ñun ba lan la réalité ñun ba moy uluhiyat yi bottu ci mom buy tuddu tuddu len bu len di duggal duggal len bu len di genn genn len uluhiyat yi nak suñu ñëwé ci monde shahada uluhiyat bu mako waxé moy lumière yu yalla yalla dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sajad lumière am mom yalla dënd ci yonent bi kon yonent bi uluhiyat la yonent bi uluhiyat la yalla dafa jël lumière am sajad lumière am dënd ci yonent bi lumière uluhiyat la lumière bobu yalla dënd yonent bi di uluhiyat bi di même bant bi ca bant ba la fajjat bind ci jëmmi maulay cheikh ahmed tijani kon maulay cheikh ahmed tijani lumière uluhiyat la ci même bant bobu di la ca dess mom la yalla jël fajjat ka bind ci sama jëmmu man sayyid mohammed el cheikh kon ci lumière uluhiyat yi la bok yalla bu tuddete ci alquran ni naka ñun yalla suko waxate uluhiyat ya tax muy wax uluhiyat numero 1 bi moy yonent bi te uluhiyatu naya bi moko bind di uluhiyatu bast bi moy yalla uluhiyatu numero 2 bi moy maulay cheikh ahmed tijani uluhiyat numero 1 bi moko barkel uluhiyat numero 3 bi moy sayyid mohammed el cheikh uluhiyat numero 2 bi moko barkel nonu la uluhiyat yi tedde su ko defé kon sama digënté ak yalla man sayyid mohammed el cheikh bantu lumière uluhiyat bi yalla jël bind ci yonent bi bind ci maulay cheikh ahmed tijani ci bantu lumière uluhiyat bobu lama bindé kon lolu rek doyon na ci ko xam uluhiyat lu muy tek relation bobu ci sama digënté ak sama borom rek doyon na ma abadan walu dundinu lumière benen relation el cheikh mo jël ndam bi fi sénégal en tout cas mom ñom ñep moy ndak fen gaay fi woté yep mo leen mën du seen morom escanté el cheikh mo jël ndam bi fi sénégal en tout cas mom ñom ñep moy ndak fen gaay fi woté yep mo leen mën du seen morom mais le cas el cheikh fen kat la waxon na yentou sa mort ci hadith neena dina am 30 prophètes 30 faux prophètes yo rek genn ci xétam n'est-ce pas dont 3 femmes yentou sa moko wax el cheikh fen kat bu gëna mag bu ko gëna mag sénégal gisumako n'est-ce pas sos kat la fen kat la te yaax kat la wa ko gaay wala moytu la wa ko nit ku jara moytu non donc koy tandiko len fen ñu ne ko lutax mu ne hat mu jot yalla ben bakara fen rek lay jéggalé yow nak su féké ané bi ñi genn li ngi ci fen lu mu neew neew ëpp na juroomi junné fen fo jëm musiba tabbi na ci sa kaw ta aras li muy reey reey ñaar rek moko mëna yëngal moy fenu julit ak
bakab julit ci kaddu yalla gu magga di la ilaha illallah muhammadur rasulullah ñaar yi rek mo meuna jëngal aras bu ko julit bi waxe ci tuddu yalla bak ko aras jaayu yalla ne ko do dal mu ne ko duma dal mukk lu